internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey vendredi di 4 novembre 2022 ñu tàmbale ko ak yéenekaay bii di source a ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk audition bu Ousmane Sonko démb digganteem ak procureur ak doyen des juges ñu ne Sonko nag weddi na la nga xam ne loolu lañ koy jiiñ wante itam nee na test ADN du ko mës a def ñëwaat nañ itam ci garde du corps Ousmane Sonko yi nga xam ne dañu leen arrêté ñu ne nag gannaaw ga ana naka la Ousmane Sonko def ba ñibbi këram te ay gardam toppuñu ko. Vox Pop dikkaat ba léegi ci audition bu Ousmane Sonko ñu ne njiital Pastef nag bañ na ne du def lii di test ADN bi te it mbirum complot boobu muy tuumaal nguur gi mu ngi cay sax ba léegi ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy ay awakaam ñu tax tudd ca kii di ba maître Bamba Cissé mi naan daal ñoom am nañu yaakaar ne mbir mi daal ab non-lieu lay mujjee. Enquête yéen kay fësal ba léegi Ousmane Sonko ñu ne moom nag nanguwul benn yoon mbirum viol ak menace de mort boobu nga xam ne Adji Sarr mu ngi ko koy jiiñ te nag mu ngay wéy di tuumaal ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ne dañ koy complot. Le Témoin yéen kaay ba léegi fësal Ousmane Sonko ñu dikkaat nag ca ana naka la mbir ma demee digganteem ak doyen des juges bii di Maham Diallo ñëwaat nañ itam ci garde du corps Ousmane Sonko yooyu nga xam ne dañ leen teg loxo ñu dendale ko nag ak mbir moomu xewoon fële ca Fuuta nga xam ne sax kon daa am ay nervi yu fa attaqué woon ay nit te ñu ne ñooñu nag dara fekku leen ca. ba léegi Le Témoin fësal na supermarché Auchan yi nga xam ne fi mu nekk nii gendarme yi ñu ngi koy surveiller. L'info yéen kaay fësal ba léegi audition bu Ousmane Sonko démb ci mbir ma nekk ci digganteem ak Adji Sarr ñu ne démb nag ak dal am na ñuy xaar ni nag naka la wànnent di mujjee ki gëtam ndax mbir mi jeexagul. Bés bi le jour ba léegi audition bu Ousmane Sonko boobu la ñu fësal ñu ne nag njiital Pastef li moom daal changé wul benn yoon doxalin fa mu taxawoon la taxaw ba léegi weddi mbir ya di tuumaal nguur gi ne dañ koy complot ñëwaat nañ itam ci kàddu yam yëkkati ne daal lii di audition bi jaar na ca yoon. wante it ay garde rapproché am yem ne ñii di gendarmerie dañ leen kidnappé. réew mi quotidien fësal ci xëtam bu njëkk mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr ba tey nee na nag secret de l'instruction bi dañ kaa violé ñëwaat nañ itam ci mbir ma xewoon fële ca Cikki ak daal garde du corps Ousmane Sonko yi nga xam ne teg nañ leen loxo. Stade yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk mondial bi nga xam ne ñu ngi koy waajal la ca des matatul ñetti semaine ñu ne nag suñu gaynde fi mu nekk nii daal ñu bëri ñu ngi ca forme bu baax a baax ñëwaat nañ itam ci Gérard Piqué mi nga xam ne annoncé na fin de carrière am. L'Observateur comme ni ko naataangoom yi defee rek mbirum Ousmane Sonko la fësal ak li nga xam ne moom mooy audition ak doyen des juges na mu demee ba suba démb wante itam procureur bu Mbour ba nga xam ne mu ngay wax ana lan moo tax ñu teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy garde du corps yi. L'As quotidien fësal ci xëtam bu njëkk année scolaire 2022 2023 ak inspecteur de l'éducation ba nga xam ne mu ngay lim ay jafe-jafe ñëwaat nañ itam ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu ne nag njiital Pastef li nee na du def test ADN te it mu ngay artu nguur gi. Libération ñëwaat ba léegi ci mbirum Ousmane Sonko ñu ne démb nag kii di doyen des juges déglu na ko ci teewaayu awakaam ak benn représentant bu parquet bi ñëwaat nañ nag ca Ousmane Sonko la mu weddee ne moom violé wul te menacé wul de mort wante it ba léegi mu ngi sax naan daal ñii di état bi dañ ko complot. suñu naataango yi dikkaat ci teg bi ñu teg loxo juróomi garde du corps Ousmane Sonko ak lañ leen di toppee. Sud Quotidien itam mbirum Ousmane Sonko la fësal ci xëtam bu njëkk nee na démb nag kii di doyen des juges déglu na ko ci coow li nekk diggam ak Adji Sarr wante nag mu ne tekkaaral lañ nemmeeku fii ci Ndakaaru. ñëwaat nañ itam ci taux d'électrification rurale ñu ne fi mu nekk nii nag kaw gi lu si toll ci 58% am nañ lii di courant. Walf Quotidien fësal itam ci xëtam bu njëkk face à face Ousmane Sonko ak kii di doyen des juges ak nag ñu ne ay secret audition ba maanaam ana naka la Sonko moytoo li nga xam ne moom mooy question parquet bi ak lank ne du def lii di ADN ñëwaat nañ itam ci Kabirou Mbodj ci loolu ñu ko doon jiiñ mbirum viol ñu ne nag far nañ ko caa teg loxo. Les Échos fësal ba léegi Ousmane Sonko ñu ne nag njiital Pastef li démb lank ne du def li nga xam ne moom mooy test ADN ñëwaat nañ itam ci 5 éléments yu garde rapproché bu Ousmane Sonko yi nga xam ne teg nañ leen loxo.
Tribune yéen kay ñëwaat ci 700 milliards yi nga xam ne nguurug Sénégal mu ngi koy sàkku ci FMI mu subventionné ko ngir ñu mën a xeex li nga xam ne moom mooy dund bu cher bi wante nag nee na waa FMI nee nañ duñ ca dal. Le Soleil yéenekaay lañ koy jeexalee ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk mbirum koppar ak niñ koy jokkalante ñu ne nag lu toll ci 1,5 million ci ay carte bancaire mu ngi en circulation fii ci Sénégal nee nañ nag ci atum 2021 rek transaction monétique yooyu toll na ci 23 milliards loolu tax na sax ba Sénégal moo ca jël deuxième ci UEMOA.